auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen baal di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal di fas yéene dellusiwaat ak yéen ci laabire yi nga xam ne moom la baaxoo ànd ak yéen saa su nekk te lépp jëm ci ngëneelu xasaayidu Sëriñ Tuubaa yi. damay faral di wax ne képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayidu Sëriñ Tuubaa yaa ngi jëfee ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala ndax suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquraanul karim ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun binduma jinni ak doomi aadama ci lu dul ñu jaamu ma kon jaam bi leen rekk moo tax suñu boroom bind ko te mooy muy jaamu suñu boroom te bañ ko bokkaale ak leen ndax wa'budullaaha wala tushriku bihi shay'an looloo waral Sëriñ Tuubaa ni ko ginnaaw bindoo ñu ci lu dul ñu jaamu la maa ngi lay ñaan yow sunu boroom subhaanahu wa taala nga defal ma samay xasaayid yépp mu taxaw taxawaayu jaamu yàlla ne ko waj'al xuruufi kullaha ibaada yaa man lahul ibaadu wal ibaada ne ko itam ma nekk jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gu ñu nangu la jaamu yàlla goo xam ne day jëmee nit ki ci ak texe waj'al nizaamahu bihi ibaada maqbulatan baaban ila saada kon képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayidu Sëriñ Tuubaa yaa ngi jaamu yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mu mel ni suñu delloo ci alquraanul karim dañuy gis ay xeeti jaamu yàlla yu kawe yoo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala moo ñu koy digal ci alquraanul karim te suñu gëstoo ci mbindum Sëriñ Tuubaa te mooy xasaayidam dañuy gis sëriñ bi muy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ngir xasaayid yi taxaw taxawaayu jaamu yàlla yooyee ak itam feneen fu muy xamle wee ne xasaayid yi taxaw nañu taxawaayu màgg yooyee nga xam ne moom la suñu boroom doon digle ci alquraanul karim lu mel ni li mu wax ci suuratul baqara fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun da leen ma tudd da leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku waaye itam leen ma sant te bañ maa weddi tudd yàlla nag li tax ma am solo suñu boroom wax na ci alquraan waddaakiriina allaha kathiiran waddaakiraat أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وذاكرين الله كثيرا وذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما ñi nga xam ne dañuy tudd suñu boroom subhaanahu wa taala moo xam muy góor ak jigéen ñëpp suñu boroom nee na dig na leen njëgg ak fay bu màgg ba tey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne masalul lazi yazkuru rabbahu wallazi la yazkuru rabbahu masalul hayyi wal mayit ki faatu ak kiy dund ni ñu wuutewee noonu la ki nga xam ne day tudd yàlla ak kii ko dul tudd wuutewee kon tudd yàlla lu am la waaye itam sant yàlla suñu boroom bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg yi moo tax suñu boroom wax ci alquraanul karim la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adaabi la shadiid waaye sant yàlla lu tax ma am solo safaanam mooy ak weddi yàlla te suñu boroom subhaanahu wa taala mu wax na ci alquraanul karim ne wa man yubaddil nicmata allahi min bacdi ma jaathu fa inna allaha shadidul iqaab képp koo xamante ne suñu boroom subhaanahu wa taala daf laa defal xéwal defal la wërsëg nga war ko cee sant war ko cee jaamu defoo ko lu dul di ko ci moy suñu boroom mu ngi lay tëkku ci mbugalam mu tar wax na itam ci alquraan ni ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum kon jaam bi li fekk moo ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala mbugalug suñu boroom du wàcc ci kawam moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ni ko waj'alhu yaa karimu xayra zikri fi abadin liya wa xayra shukri yow suñu boroom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan xasaayid yi nga xam ne moom laay bind nga defal ma leen ñu nekk ngeen gi zikkar ak ngeen gi sant yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala moo tax am na feneen fu mu wax ne kitaabati zikrul ilahi wa shukur wa xayru taalimin yura jaza sukur di xam ne foofu ne xasida yi zikkar la ak sant suñu boroom subhaanahu wa taala naka noonu suñu boroom subhaanahu wa taala digal nañu ci alquraanul karim ñuy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak di sëlmal ci moom ginnaaw bi mu ñu xamalee ne moom ak i malaykaam dañuy julli ci yonente bi te mooy li mu wax ne inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha
أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما sun borom ni ak i malaykam dañuy julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen da leen di julli ci moom tey sëlmal ci moom ndigal loolu nag du tax mu am solo suñu delloo ci alquran karim mbooleem lu suñu borom subhanahu wa taala digle dañuy gis ne ndigal loolu rek mooy ndigal li nga xam ne suñu borom da koo digle ba noppi jiitu ca njëkk koo def waaye ba mu ca noppi itam digal ko malayka yi nga xam ne ñoo ko gën a jóge soog ko digal mbindeef yi kon loolu dafay wone màggaay bi nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam am na ko moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko waj'al salaati haadihi ladayhi xayra salaatin suliyat alayhi ñaan foofu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ngir xasiida yi nga xam ne moom lay bind da ci julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu nekk ngeen gi julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam a'uuzu billahi mina shaytaan